salaamaaleykum mbokki safo télévision Futurs Médias dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu ndam ko jukki dina bokk ci rapport bu Cour des comptes bi nga xam ne rek fësal nañ ko bu atum 2015 2016 ba tax jàpp atum 2017 njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall daal dinay wax ci wàllu woowee tey sàkku rek ku ci nekk ci li nga xam ne rek moom lañ la dénk nga koy doxal ci yoon naka noonu itam muy xam ne rek ne nañ amal ab commission daal di koy jagleel wàllu woowee ki nga xam ne moom moo di Moustapha Cissé Lo ni ki tey jii si suba itam daal dinay wax ci wàll wi tey sàkku rek yoon daal di def liggéeyam daañu dem ba foofee nga xam ne moom moo di ca Mbour ñaari ati kaso ak rek ñetti weer yu muy tëdd moom la ñu daal di daan ki nga xam ne moom moo di Fallou Sylla tribunal bu Mbour nag moom moo xamle lu ni mel tey itam rek daal di koy amaan ci lu tollook ñaari millions ci suñu ay koppar sa cikki coor ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi nag ñoom ñoo xëy daal di amal ab doxu ñaxtu ña nekkee ca université Assane Seck nag di sàkku rek ñu gën a xoolaat seen ab nekkin ni ki ëllëg moo doon bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp xeex ci wàllu cancer lii lay waral groupe Futurs Médias télévision Futurs Médias daal di amal ay laaj ci bilan bi nga xam ne rek mënees na ko tiire ci rek yombaluk boobule pàcc daañu ci dikk ni mu gën a yaatoo mbokki lii lee di ponk yi bu ngeen taaxiloo daañu faram-fàcce. salaamaaleykum mbokki safo télévision Futurs Médias dal leen nag jàmm ci xibaar yi nañ ko junjee woon ca booba noonu la ñu koy doore dañuy dem foofee nga xam ne moom moo di ca Enamor nag ab benn chauffeur boo xamante ni rek day dawal camion yi nga xam ne ñoom ñooy ngacc foos yi moom la ñu fekk mu daal di faatu ci ab ndaamaram ki nga xam ne nag moom moo di apprentim mu mel ni xel mi dafa xaw a dem ba tax rek ñu daal di koy yóbbu ci hôpital ñu teewlu maire bi ay kàddoom Boubacar Diassi ak Lamine Mandian ñoom ñoo ko taataan. Donc c'est un peu vers 13h dama sama gardien bu woote pour ne ma effectivement am na fi problème lan moo am comme problème am na benn citerne chauffeur bi ak apprenti dañuy gaañ je ne pouvais pas comprendre il fallait ma ñëw sur place léegi bu ma ñëwee ana chauffeur bi ñu ne ma mi ngi ci biir fan ma dem ta di jëm a ubbi buntu kii la cabine new fa ñu ne ma non mi ngi ci biir citerne bi qu'est-ce qui s'est passé ci la ñu ma expliqué ne effectivement dafa am marché bu mu gagné Cap léegi mu ñëw fi pour nettoyer camion bi bala muy dem continuer marché bi parce que il paraît que bu ñu defee les vidanges là dafay am suuf buy des ci citerne bi donc boo bëggee def un travail très rapide il faut nga génn suuf boobu moom la ñu nettoyer alors mu wootee bon je ne saurais le dire parce que xam nga comme kenn fekkewul moo tax lu ñu ñaan ñu ñëpp ku ñuy génn mu dund comme dans tous les cas dina expliquer réellement les raisons de l'accident bu dee ñoom ñoo yëg bu dee effectivement ay nit ñoo leen do parce que parce que dafa am ay blessures est-ce que ay nit ñoo ko dóor sandi leen ci biir moom rek ko mën a wax. rapport bi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko atum 2015 2016 jàpp 2017 njiitum réew bu Sénégal di sàkku rek ku ci nekk la nga xam ne rek moom lañ la dénk nga gën ci amal li nga xam ne rek moom moo di ak njub naka noonu itam mi ngi xam ne rek ne daañu amal ab commission boo xamante ni dina mën a tax ñu saytu wàllu wu ni mel dañuy teewlu ay kàddoom suñu ay naataango yu nekk ci RTS ñoom ñoo ko taataan. lu Cour des comptes def man lay jàppale ci liggéey bi nga xam ne man moom la sant ñu yor administration bu Sénégal loolu nag bu ñu nekk contrôle du càggante ni rek musiba am na contrôle dafay wone est-ce que conformité am na par rapport ak suñu ay texte suñu texte seen boppam léeg-léeg dafa war a évoluer ay détournement ensuite il faut se féliciter maanaam war nañu kontaan ba nga xam ne réew mi at mu ne lépp lu ñu doxal ci gestion danañ ko mën génne te loolu ren Cour des comptes jël na décision ne dana génne rapport yu des si fii ak at mi jeex donc lu ñu def ci at mi rek buy at bi jeex danañ mën a génne
doxalin bi loolu nag dafa am solo ci gouvernance ñëpp ci war a jàpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk doxalin bi ñu war a xam ne aussi la daan am mënatul am parce que d'abord démocratie bi toll na foo xam ne ak gouvernance bi loolu mënatul am donc ku nekk na góorgóorlu ci li ñu ko dénk afin que mu doxal ko ci anam yu gën a rafet ci fànn bu ne loolu rek laa ci bëggoon wax waaye li ci des ñun jot naa rapport bi dinaa taxawal commission bu koy xool ngir ñu mën ko exploiter au maximum. keneen ku wax ci boobule rapport muy Moustapha Cissé Lo moom mi di joxoñ baaraam tuuma ñenn ci ay ministre naka noonu itam muy sàkku rek yoon daal di def liggéeyam ci wàllu woowee dañuy teewlu ay kàddoom Mohamed Samb Gervais Yao ñoom ñoo ko taataan. OFNAC dañ ko fee teg bu dee ñoom gis nañu lu jaaduwul kenn def ko mu nekk ci nguur gi dañ koo war a wane fañ ko war a wane bu dee ay topp ci justice am na ñu topp leen ñooña ñu may leen ñu défendre bu ñu defee dara ñu condamné leen bañ leen a yërëm dëgg mooy loolu ndax sunu alal kenn waru koo foyee alalu réew mi kuñ ko jox da ngaa war a rendre compte reddition des comptes bi dañ koo war di def te bañ a ñëw rek di ragalante gannaaw di tàccu lu waay def ñu ne baax na te fekk la ngay def sa poste nga koy defee defoo ko pour kenn te doo rendre compte man loolu moo ci suma xalaat. Abdou Aziz Diop bu Forum Civil mel ni rek kuy rek addu ci addu yi nga xam ne rek moom la Moustapha Cissé Lo daal di yëkkati moom mi lee sax di xam ne rek ne ku ci nekk la nga xam ne rek moom lañ la dénk war nga ko mën a amal ci yoon waaye tam ci li nga xam ne rek moom moo di ab njub. Cheikh Anta Diop say latir ñoo taataan ay kàddoom. rapport yu bari yu génn bi ci jiitu mooy bu transparence ci wàllu guerre bi gis nañ que ni Sénégal depuis 2016 ba léegi mi ngi ci zone rouge bi maanaam dëkk bi guerre gi lalu na fi lool 45 points sur 100 la am ñeenti at. ñu gisaat yeneen rapport muy ARMP ci wàllu Cour des comptes ñu gis que ni ay structures yu bari cité nañ leen ci ay yorin wu sellul ci ay luubal gis ci aussi ay dirigeants yi ñu cité ñu ni nag jaadu na ñun Forum Civil dañ ko yàgg a wax. réew su demee ba nga xam ni tey bis bu ne dañuy gis scandale bis bu ne ñu bon ñi dañuy dem ba nar a ëpp ñu baax ñi nañu fexe bay weer ñu baax ñi ci biir administration bi am na fi ay dirigeants ay responsables yoo xam ni ñu sell lañ ci seen yorin damay jël kaw benn structure bu mel ni COUD ñu ngi koy faral di wax ne COUD dafa bari ay lubal mais autant am na ñu tuumaal loolu nag justice moo koy dëggal mais autant am na ñoo xam ne yorinu sell ku mel ni feu Babacar Senghor année 86 la fa nekkoon na koo xam ni non seulement dafa maandu woon ci yorinam maandu woon ci ni mu doon doxale ba muy dugg biir suuf ku mel ni Serigne Lamine Diop ancien ministre des finances ku mel ni Feu Kéba Mbaye bari na ñu mel noonu tey ci administration bi ñoo xam ni dañoo servir état bi servir nation bi ba ñuy dugg biir suuf wala ba ñuy retraité mais am na ñoo xam ne ils ont décédé. ci boobu le rapport la ñuy desandi ba tey ñenn ci ñoo xamante ni rek dañ leen dénkoon alalu bokk moomeel bi te ñu rek def si loo xamante ni jaarul yoon mu mel ni ay njuuj njaaj daal dinay am ci wàllu woowe tax na télévision Futurs Médias rawatina rédaction bi nag daal di jukki benn mu di agence sénégalaise d'électrification rurale ñu gën koo xam ci li nga xam ne rek moom moo di ASER yenn ci ay koppar yoo xamante ni dénkoon nañ ko jamono yi nag bu def France daal di xëddéem Alhassane Ba ci tënk. rapport public 2016 bu Cour des comptes ñu dem ci chapitre juróomeel bi page 132 Cour des comptes di wax ci lu mu nemmeeku ak ay recommandations yu mu def jëmale ko ci agence sénégalaise électrification rurale ci seen liggéey nag atub 2009 jàpp atub 2014 ay abus yu bëri la gis ay correction itam mu sàkku ko ci cour bi ci boppam jàpp na ni agence bi manqué na ay ressources humaines de qualité yi nga xamante ni daañu doy ngir fexe ba amal liggéey bi jëm ci wàllum gestion technique ni mu waree ay manquement la gis itam lu jëm ci wàllum wéyal programme yi ñu ko dénk moom ASER cour bi ci boppam joxe ci exemple bi nga xamante ni moo jëm ci marché bu Mina distribution technologie SA ay maye itam yi nga xamante ni yu kenn mënut a justifier ñu jox liggéeykat yi
ay abus itam yu ñu gis ci dons yi wante itam subvention yi ci atub 2009 jàpp atub 2014 ay millions yu bëri la ñu décaissé jàpp nañ ci sax 122 millions 881 mille 296 francs CFA ci atub 2009 atub 2014 ñu mën a gis 112 millions 427 mille 350 francs CFA. ay dons ak ay subventions yu ñu jox ay particuliers wala boog ay structures yi nga xam ne bokkuñu ci ASER exemple bu mu ci joxe ñetti millions yu ñu jox gala de lutte bu mu ñang production wala boog ñaari millions yu ñu jox jigéen yu nekk ca BICIS ay yeneen abus itam yu ñu constaté yu ci mel ni ay subventions wala sax ay primes yu ñu jagleel liggéeykat yu ASER ci atub 2014 par exemple ñu mën a gis ku ñuy duppee Fatou Sène mu ngi am lu toll ci 7 millions 550 mille francs CFA comme cadeau de Noël Adama Diop am 1 million francs CFA comme prime de naissance ak kii nga xamante ni itam mooy El Hadj Mansour Diouf ab situation bi mu jàpp ni faaw ñu jubbanti ko bu ñu sukkandikoo ci cour bi benn exemple la ci yeneen yi nga xamante ni mën nañ ko nemmeeku ci rapport yi nga xamante ni mooy rapport 2015 2016 ak 2017 bu Cour des comptes. Alassane Ba cant ak ngërëm ñeel na la ñu tëj woowule ponk boobule xët ubbi weneen daal di wax ci lépp lu soxal wàllu yoon dañuy dem ba fay nga xam ne moom moo di ci Mbuur ñaari ati kaso ak ñetti weer yoo xamante ni rek moom lay tëdd ak itam amaan bu toll ci ñaari millions si suñu ay koppar li di daan bi nga xam ne rek tribunal ba daal na koy daan Fallou Sylla di maire bu Mbuur ci coow la nga xam ne rek amoon na ci digganteem ak askan wa nga xam ne rek ñoom ñoo fay yeewoo mu ñeel jardin public bi nga xam ne rek askan wa nee nañ dañ ko soppi li nga xam ne moom moo di centre commercial ñu teewlu tënk li nga xam ne rek Abdourahmane Diallo defal nañu ko. ginnaaw at a ngi nii maire bi ak ay ndawu Mbuur di jaabante ci tribunal bi verdict bi génn na tey Fallou Sylla dañ ko condamné ci ñaari atu prison ñetti weer yi mu war a tëdd ak ñaari millions yi nga xam ne tamit war na koo fay ndàmpaay moom nag luñ koy toppee mooy falsifier ay dossier administratif avocat partie civile bi nag di rafetlu loolu. verdict bi moom dañ ci kontaan di ci santat ndax du loo xam ne day yomb souvent ñu koy gis fii nii faral di gis que ay xale jóg gis lenn lu jaaduwul am seen dëkk ñu bañ a def beneen action lu dul ñëw ci kanamu tribunal pour tribunal tontu ci ca lañ ca doon xaar ci tribunal jox leen ko donc bu boobaa dañ ci am benn satisfaction bu mag. li jëm nag ba xam Fallou Sylla tey jii dinañ ko jëli këram ngir tëj ko avocat ndaw Mbuur yi di leeral mbir mi. mandat de dépôt nag décerné wuñ ko ci audience bi waaye loolu tamit procureur moom mën na apprécier bis bu décision bi taxawee ndax moom dana ko exécuter ndax nécessité exécuter ko yooyu yëpp yemu nañ loolu moom la yeyoo ñun du ñun ñooy topp loolu noonu moom mi nga xam ne moo fi toogal yoon moom mooy topp loolu. avocat wu maire Mbuur bi nag rafetluwul dogalu justice bi moom sax muy xamle ni dina def appel. bu ñu jugee Mbuur ñu dem sa Ziguinchor ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi féete ca daara yu kawe ya maanaam ña nekkee ca université Assane Seck ñoom ñoo xëy daal di amal ab doxu ñaxtu li ñu bëgg moom moo di ñu saytuwaat seen ab nekkin doxantu nañ ba ci ki nga xam ne rek moom moo di préfet ba daal di ko jébbal ab bataaxal Khady Kane moom moo yor seen ab kàddu ñu teewlu ko. tey jii bu ngeen gisee ñu taxaw fii pour amal marche bi dafa nekk na ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ay étudiants nekk université Assane Seck bu Ziguinchor suñuy conditions yi ñuy nekkee neexuñu te tey jii bëgg nañ au moins suñu rakk yi nga xamante ni ñoo fi war a ñëw ñu nekk ci condition yu gën yi nga xamante ne ni ñun ci la ñu nekk ci kaw loolu ñu ngi ñaan képp ku nga xamante ni mën nga si jàpp képp koo xamante ni autorité nga lii nii ñu lijjantil ñu ko emploi du temps yi tax xale yi jàng ñu génnee ko si nu mu gën a gaawee parce que ñu ngi perdre temps depuis le 6 janvier la ñu waroon commencé jàng ba tey jànguñu te on est aujourd'hui le 3 février kon nañ ñu génneel emploi du temps yi emploi du temps yooyu tamit bu génnee dafay am lu muy àndal muy lan chantier yi nga xamante ni moom lañ ñu diggoon ñu eggali ko ndax génne emploi du temps te amoo foo dugal étudiant taxul ñu jàng ci kaw bu ñu paree loolu diggoon nañ ñu 10 chapiteaux ne woon restaurant bi dañ koy yokk bi mooy lan dañuy tabax beneen à côté buy permettre étudiants yi ñu dem dugg foofu noonu bu fële xatee loolu tamit bëgg nañ ñu jox ñu ko dans les plus brefs délais ci kaw loolu noonu xam nañ ni université bi tey jii mënul loger étudiants yi yëpp solution bi interamicale am mooy la coordination des 3 GFR SLS mooy lan ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk université bi
nañu loué ay appartement ñun xam nañ ne am nañ ko te mën nañ ko nañ ñu jàppale si loolu ñu loué ay appartement yi nga xamante ni dinañ ci mën a dugal suñuy rak ñu xëy dem jàngi paisiblement. bu ñu paree loolu infrastructure yi nga xamante ni ñoo fi nekk équipement informatique bi muy lan wifi bi nañ ko yokk da ngay toog fi nga toog nga bëgg a def ay recherche pour jàng doo ko mën ndax lan débit wifi bi dafa faible. ñu inscrire tamit université bi dans plus de bibliothèques universitaires numériques bu ngeen déggee bibliothèque numérique mooy lan di nga mën a toog fi nga toog accéder ci benn bibliothèque sans pour autant nga jóg dox parce que te technologie toll na foo xamante ni ñun loolu mën nañ ko am te loolu lañ bëgg ñu defal ñu ko. kër gi di agence de presse sénégalaise nag boobu ak léegi muy am ay coow ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat bi ak nga xam ne moom moo di seen ab directeur ba tax ñu daal di dàq Fatou Diop ak yaay Fatou Mbayang Ndiaye ñu dàq leen sa barabu liggéeyukaay bi mu mel ni rek ñoom ab agression la ñu jàppee mbir mu ni mel dàq nañ leen ci seen ay bureau ki nga xam ne moom moo di ab huissier sax. dafa teewoon ki nga xam ne moom moo di Maguette Souaré Diallo ak Jaafara Ba doxantu woon nañ dem seeti leen. Fatou Diop ak yaay Fatou Mbayang Ndiaye ñaari agent bu agence de presse sénégalaise ñoom ñaar ñu yàgg liggéey foofu ñu dàq leen ginnaaw ay defaraat yu am ci agence bi seenu dàq nag ñoom ci presse bi lañ ko yëgee. même boo dee dàq nit di nga ko yëgal di nga ko jox ndax ñun mënuñu la ni lii ak lii moo nekk ki motifi jotuñu dara ba pare nga xaar ba dimanche soir nga dem ci rajo yi di ko fa wax loolu moo lay wan encore caractère nit ki ak tamit vraiment que ni dafa bëgg yóbbu débat bi feneen ndax rajo donc ça veut dire que waa ji vraiment il perd le nord parce que le fait que mu jaral ko mu dem ba rajo quand même di un dimanche soir de surplus di annoncer ay licenciement de personnel vraiment loolu vraiment man maa ngi koy ñaawlu. ñu forcé leen ngir ñu jóge seeni bureau àllarba bi ñu génn ci kanamu huissier ñoom jàpp nañ ni dañ leen a agressé. mercredi dafa ñëw bureau ba ànd ak huissier ak deux de nos collègues ak ñoo xamante ne des personnes étrangères à la boîte pour déloger ñu suñu bureau yi pour changer suñu serrure bureau agressé ñu donc mooy mu nekk lu may méttitlu parce que defe naa fu réew mi toll war nañ dépasser quand même ay violences faites aux femmes. donc ñu ngi bàyyi daal affaire bi topp ñu ngi koy topp ndax ñun porté nañ plainte mbir maa ngi ci yoon te lii c'est un autre débat porté nañ plainte depuis le début contre Thierno Birame ak ñi mu àndaloon dañu buntu xataal. Synpics dugg na ci mbir mi ndax ñu mën ko leeral ci ni mu gën a gaawee. Bamba Kassé secrétaire général bu Synpics moom itam nekk agent bu APS daal di nañ koy suspendre jéem nañoo contacter direction générale bi ngir am seen version waaye jotuñu leen. Maguette Souaré Diallo cant ak ngërëm ñenn la mbokk yi tawat bii di coronavirus mu mel ni min ngeen ko ci dégg-dégg te mu am ca réew bu Chine mu mel ni Sénégal amagul jumtuwaay yi war ngir rek mu daal di delloo si doom yi nga xam ne rek ñoom ñoo fa nekkee du samay kàddu njiitum réew bu Sénégal moom moo ko xamle mu mel ni ke jiite yooyu la étudiant nag di président ba muy ñaawlu bu baax a baax lu ni mel tey sàkku rek ci njiitum réew mi mu daal di indi ay coppite ci kàddu yooyu nga xam ne tukkee na ci moom Chérif Dia daañ na faram fàccee. étudiants sénégalais ya nekk ca Wuhan dëkku Chine ba am coronavirus ñoom nag foog ñu taaxirlu indiwaat leen Sénégal moom du tey du suba buñ sukkandikoo ci président Macky Sall bi ne nguur gi amul jumtukaay ya. jàpp naa ne pour que ñu rapatrier ay doomu Sénégal yu nekk foofu loolu amaguñu ko ci wàllu taxawaay ak wàllu mesure yu ñu war a jël. Afrique amu ci benn réew non plus bu ko am parce que booy rapatrier fu foyer maladie am na fekk d'abord nga mën leen jëli ci anam yoo xam ne doo taxaw ci benn réew fii ak Chine nga mën a dem foofu jël condition ñi leen di jëli ñoom seen bopp ci wàllu médical ak ci seeni capacité ñu bañ a aussi am benn risque bu ñu dellusee nga am foo leen yóbbu condition yooyu laa ne Sénégal mën a gudd. njiitu étudiant sénégalais ya nekk ca Chine nag moom
am lu ko bett lool ci kàddu yi président Macky Sall yi. dégg nañu président lu mu ci wax ne mënul nekk ndax amuñu ay moyens logistiques et cetera loolu de xaaruñ ko woon wax dëgg-dëgg te xaw nañoo bett moo tax defuñu lu dul yaakaar ne président dina changer avis pour que ñooñu noonu ñu jëlee leen fu ñu nekk muy Wuhan yóbbu leen Sénégal ndaxte ay doomi réew mi lañ te doomi réew mi rek bu dundam nekkee en jeu foofu noonu moyen buñ ci def jar na ko. buñ sukkandikoo ci Bekay Sissoko Ndiaye delloosiwaat doomu sénégalais yi nekk foofu ca Wuhan yitte la ndax ñoom fi mu toll tiit nañ jaaxle nañ. ci njàqare lañ dëkk ndax épidémie bu coronavirus causé chaque fan wu nekk day am ñaari junne cas yu bees foofu noonu ci province bu ñu naan Xubay foofu la Wuhan nekk. buñ leen mënta yóbbu Sénégal sax nañ leen yóbbu ci beneen dëkk fii ci Chine waaye nañ jógee ci Wuhan boobu noonu ñu nekk. jamono ji nag coronavirus bi faat na toll ci 300 ak juróom-benn fukk ak benn ci ay doomu aadama ba tax na réew yu bëri tàmbalee jëli seeni doom ngir rek ñu daal di ñibbi ci ñoom ñu lim ci ay réew Afrique yu demee ni ki Maroc démb lu toll ci 100 ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay doomu Maroc yu nekkoon ca Wuhan ñibbisi nan. direction bu relation publique bu police teewoon na fii ci groupe Futurs Médias ngir rek amal ab doxu nemmeeku li waral lu ni mel moom moo di li nga xam ne moom moo di diggante presse ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi mu gën a ratax ngir rek liggéey bi gën a jaar yoon. Aïssatou Paye. mu nekk nag visite de proximité. direction bu relation publique bu police nationale bëgg gën a dëgëralaat lien yi nga xamante ne mi ngi ko amal ak presse Sénégal lieutenant Ndiasse Dioum nee na benn objectif bile la ñu am. tuqaliwaat diggante bi naam du loo xam ne nii amoon na gàkk-gàkk wala dara wante lu ñuy yëkkatiwaat la defaraat ko xool anam yi nga xam ne mooy gën a rafet pour que ñu ànd ko ànd boo xam ne njariñu population yi rek lay doon. ngir nag gën a dëgëral loolu ñu taxawal ay stratégie ngir rek relation yi gën a rafet. dinañu jéem a xool nan la ñuy def pour def benn ndaje boo xam ne organe de presse yëpp dinañ ci nekk benn jamono ñaar ñoom ñun ñooy déterminer daal fréquence loolu boo amee ñu mën a toog waxtaan sottante ay xalaat. rectifier ay ang pourquoi pas yow ñu jël la yóbbu la école police nga def fa benn formation bu ndaw dellu si waat. directeur général bu groupe Futurs Médias rafetlu bu baax visite bile. agréablement surpris ñu ñëw vers ñun en toute humilité waxtaan ak ñun diisoo ak ñun ci ay ponk yi nga xamante ne daf ñoo soxal ñun ñëpp muy ci wàllu relation entre média ak police. muy ci relation entre police ak sécurité journaliste yi muy aussi benn point bu important boo xamante ne ku xam Futurs Médias xam ne day yëngu ci loolu muy renforcement de capacité parce que tey boo nekkee leader il faut que nga tendre ci excellence et pour loolu doo toog rek di nelaw il faut toujours nga yokk sa xam-xam di gën a xarañ ca la ngay def. beneen waxtaan boo xamante ne waxtaan nañ ko muy diggante gendarmerie ak police nationale ngir rek gën a garantir sécurité bu sénégalais yi. jërëjëf Aïssatou Paye ñu sant la gërëm la mbokk yéen itam noonu lañ koy defee ak yéen boobaak léegi ngeen toppoon ñu di rek teewlu xibaar yi ci kàllaamay Kocc rédaction bi di leen jox dig daje ci kanam tuuti Chérif Diop noppi na ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab lu mooy loolee itam dañ leen di ñaanal jàmm bàyyi leen ak Aram Touré ci Soir d'info. jërëjëf Chérif.